أتبياتنا تصنعنا حدائق الفضائل في مسايا التعدس عن قديم خير الأفاضل téereb ngëneeli waxtaane borom Touba waa daaray ëttu waxtaane borom Touba ñoo ko dajale ngir waajal màggalug borom Touba di 18 safar téere bi nag ngir bëgg cee am da ngay woote ci numéro bi di 77 304 21 02 wala 76 541 32 12 kon da nga am ci téere bi bu soobee borom Touba. daaray ëttu waxtaane borom Touba mbooloo mi waxtaan ci màggug aji màgg ji. bismil xaddiimi barkeb aji màgg ji borom màggal gi. fataxta baaba sukri fii sahri safar tayiba nafsin duuna durrin aw safar subhaana man liya tajalla fi safar sànnata jey sasin waqibtu saa safar yaa xaidan lii duuna kasbin wa safar moxjila kasbin wasilaahin fi safar xarajtu yowma sabti saamini asar li xidmatil muxtaari fi sahri safar la ànd ak ahlu badar ahmadoo gore ahmadoo sagal safar safal nanu dun sàppeeti maa la ko wax ngir bis bu rëy ba ca moom moo may xorom ku ko am safar xaleykum ëttu waxtaane borom Touba mbooloo mi wax ci màggug aji màgg ji ak i mayam noo ngi leen di nuyu te di leen siyaara di jiital ci nuyo bi ak siyaare bi a saahibul fadila cheikh Mouhamadul Muntaxa di ko ñaanal ak yàggam fi lool ci barkeb xasida yi noonu lañ koy ñaanalee ay rakkam góor ak jigéen mag ak ndaw di ko ñaanal bu ndikkër cheikh yëpp te di ci jiital sëriñ Hamdi Muudu Menda Fall mi fi nekkal maam Cheikh Ibrahima Fall babul muridina wal muridat su ko defee mu yóbbaale mboolem bu ndikkër cheikh yëpp te ñaanal sunu jëwrin di sunu sëriñ ci liggéey bu màgg bii di xasida di jëwrinu ahlu xasida di sëriñ Xamsatu Mbàkke Asadul Xadim nu ngi ñaan sëriñ bi gën koo kartanal gën koo sàmm ba yéene ji nga xam ne amee na ko ci liggéeyal sëriñ bi jaaree ko ci mbindam mii di xasida yi nga xam ne moo tiim lépp gën lépp man lépp nu ngi ñaan sëriñ bi kartanal ko ci bam amee ci lu kawe njortam kon mbokki taalibe yi yéen ñi nga xam ne yéen a baaxoo ànd ak ñun ci seen jotaay bu màgg bii di spécial waajal màggal gi ñu baaxoo ko amal ci gaaw bu jot di ci ànd ak Serigne Saliou Fall jaamu borom Touba waaye di ci feggoog Serigne Mbacke Ndaw xasida tey ñu dikkaat ci seen jotaay bii di spécial waajal màggal gi ñu koy amalee fii ci Touba Ndaamaatu Ngelamu daaray Serigne Mor Fall di ko xam ne pëseefam ak pas-pasam ak bëggam sëriñ bi demee na ràññeeku na lool ci fépp moom la nekk ci daaraam ngir di ci amalee jotaay bu màgg bii di plateau spécial waajal màggal gi kon xam naa su ko defee rek ngir njëkkanteeg waxtu wi dañuy bàyyi Serigne Saliou Fall jaamu borom Touba mu nuyoog mbokki taalibe yi su ko defee ñu doogu jublu ci liggéey bi Serigne Saliou bismil xaddiimi bismil xaddiimi barkeb ku tedd ki borom Touba alhamdulillahi wa salla abada ala alladi bihi lana alhuda bada sayidina muhammadin wal ali wa sahbihi sawi nawalil wali fataxta baaba sukri fi sahri safar tayabta nafsi duna durrin aw safar subhana man liya tajalla fi safar sannata jaysasin wa qibtu saa safar xarajtu yowma sabti saamini achar li xidmatil muxtaari fii sahri safar la ànd ak ahlul badar ahmadoo gore ahmadoo sagal safar sëriñ bi màggal gii mu wax bu dikkatee na ñëpp fëx wuyu jib xalifaam di ko jox moo doon ahmadul mbakki yu murit ci màggal sëriñam lay amee léppi ngërëmam
ba mujj jëkki fa këram tey sant Ahmadul Mbakki yu barkeb aji maggi ji borom Tuuba borom maggal gi asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu noo ngi nuyu waa daara yi ëttu waxtaane aji maggi ji borom Tuuba mbooloo mi waxtaan ci maggug sëriñ bi ak mbiram waaye nag mën naa wax rek xam naa njëkkante waxtu wi mboolem la ci des lépp dugal naa ko ci nuyób alalu borom Tuuba mii noppi wax ci ku dul sëriñ bi ngir njëkkante waxtu wi kon delloo ko kàddu gi ba dellu si waat ci noonu ci spécial wala plateau spécial waxtaane màggalu borom Tuuba gi sëñ maam jërëjëf Serigne Saliou Fall jaamu borom Touba ci nuyoo bu am solo boobu nga xam ne ni ma ko baaxoo waxee muy waxtu woo nuyoo rek feeñal lu nëbbu woon waxtu woo nuyoo yee lu doon nelaw waaye waxtu woo nuyoo fuddaat xol yi ci sëriñ bi kon noo ngi leen ndokkeel ci nuyoo bu tedd boobu nga xam ne maanaam fuddoo na xol yi murid yi waaye tamit yëgloo na leen sëriñ bi noo ngi ñaan sëriñ bi gën laa kàttanal ci lépp ak ci fépp ak ci lu ne su ko defee xam naa sëriñ bay sëriñ ñëpp xam ko ci am nuyoo moom du ma ko ne ko nii ngay nuyoo dama koy bàyyi rek si Mbàkke kon bisu bi ku baax ki rek baaxoo ko na nga ko baaxoo defee nga fas yéene ko defee noona bismillahi rahmani rahim barke borom Tuuba barke maggal bi asiru mahal abra rihina asiru wasanna al-ida anni hunaka asiru mahal abra rihina asiru wasanna al-ida anni هناك أسير مسيري مع الأخيار الله بالنبي وما لي لخير الله عود مسير يسير بي الجسب الذي قادني لا كريم عليهم ما أروم يسير سكوري بأقلامي وقلبي وجثتي لمن كان لي بجودي وهو الشكور نصوري وتأييدي وحفظي لدى العدا وهابي فهو النسير أميري لدى سيري ومكسي وسيلتي قديما له وهو القديم يمير barke borom Tuuba ñoo ngi nuyu daal yëpp rek di wax ne sëñ Modou wéyal leen ndeysaan cey ku baax ki suñ bay sëriñ la ilaha illallah tax bi la ngay jotaay bi de ci asiru dem gi fi cey noo ngi lay ndokkeel bu baax te di la jaajëfal bu baax ci njàng mi nga xam ne ubbee nga ko jataay bi di njàng moo xam ne day mel ne mbooleem ku nekk ci daara ji te yëg sëriñ bi ak a bàyyi xel aji màgg ji borom Tuuba maanaam sam xol yënguwoon na daal ndax fi suñ bàyyi sëriñ ubbee daa yéeme bàyyi sëriñ man kay bi mu ne asuro yëf yi daa mujj kii man loolu ci man day mel ne suñ Saliou am na fu sa xel dem moom kay dem ci man la fan la sa xel dem moo sama xel dem na ci bi mu ne asuro sama xel dem na ci tukki ba suñ Tuuba ndax asiru gis nga ko maal abraari ñii naa asiru nga xam ne suñ taal bi booba mi ngi dem jóge Mbàkke Bari Jolof jëm jeewal ci tisbaar ga ak la fa xew lépp
wan lépp ginnaaw naan rafiqi kitaabullahi wal mustafa nabi maa ngi dem ànd ak alquran ak yonent bi salaay salaam suuri xalaat naan xusuuri xalat wal ahlu xanni tafarraqat càqaliko naag sama njaboot sama kër tasaaroon ngir lan liggéey la yonent bi alayhi salaatu wasalaam waaye loolu lépp mooy màggal gi borom Tuubaa gii nga xam ne nag tey moo mën a waxtaan moo tax bi mu ne asiru rek sëñ daa naan maa ngi nii di dem asiru da wuy màggal gi da wuy màggal asiru kay moom boo ko déggee sa xel ci màggal gi rek la dem sëñ Mor da dem ci tukki ba tukkeem bu sori ba waaw te yàgg lool te metti lool yaa ngi koy dégg naan tukkeem bu yàgg bu metti ba te sori lool te jur njëriñ lu yaatu lii tey ñu njëriñoo tukkeem boobu la Sëñ Cheikh Diop di wax naan waaw borom tukki ba moo waral tukki yi waaw bu dul ko nag moom kenn dal tukki tey am na nu mu ko waxee waaw bu dul ko nag sëriñ bi waaw kenn du tal tukki tey kon tukkeem ba waral tukki yi waaye tukkeem ba tamit day mel ne moo nooyal lal yi niinal bool yi neexal njël yi te ku tukki woon de tëddut tibbut waaw te ku tala tëdd baa nga tala tibb tukkeem baa waral nga tala tëdd tala tibb waaw masiir yi maal axyaari lillahi bin nabi ci Sëñ Tuubaa waaw maa ngi xayrillahi hamdu masiru kon Sëñ Saliou waaw day mel ne suñ Mbàkke bàyyi sëriñ ubbi na màggal gi gi daa ne fii mu tàmbalee su fa yemoon plateau bi mat na sax ndeysaan sëñ Mor kon fa tabaarakal xaddim ubbi nga jotaay bi ndokkeel mbokki taalibe yi nga xam ne ñoo ànd ak ñun jotaay bi ci YouTube bi ak ñi nga xam ne ñoo nekk ci daara ji di ëttu waxtaane borom Touba kon su ko defee rek day mel ne dellu seeti nan ci seen jotaay bii di plateau spécial waajal màggalu borom Touba ji mel nag dikkoon nan waaye dañoo dikkaat ci geneen dikkin gu bokkut ak dikki gan weesu woon dikkoon nan waaye dañoo dikkaat aw dikkiin boo xam ne bokkut ak dikkiin wan dikkee woon te dañoo dikkaat geneen dikkin sëñ bi waaye de loolu mooy xanaa wa am si yun si nii bi yow mii ko bi xat waaye gis naa murid yi tamit dikkee nan geneen dikkin bu bokkut ak dikkin wan dikkee woon ca jotaay bala weesu loolu de xanaa mooy sama tay ju nekk rek dañ gàccal sama diw mooy jotaay bi kon ndeysaan kon noonu lañ fas yéene dikkee ànd ko mbokki taalibe yi nga xam ne ñoom dañoo noppi diglu ku dul kuy wax ci jëmmi Sëñ Tuubaa ji waaw ñoom da am nañ fulla moom ku dul wax ci sëñ bi ñoom Sëñ Mor Fall dul na déglu far dañuy jàpp ne da ngay coow rek ndeysaan waaw da nga jëmbatu waaw yow mii it fi ne da moo yot di wax ku lay déglu fi ne man kay daanaka ku ma waxloo ci ku dul ku baax ki na la yëg ne yaa ngi may sonal waaw te tamit fangal te maanaam moom yéeme na daal ci gàttal moo tax la ma waxoon rek dama ne daanaka maanaam sëñ bi ku ci waxut daanaka yaa kuy Seex ko Faalo yéene yam Seex ko Faalo ginaar ki nena xeet yu mel noonu nga xam ne wax ya ngay wax amul benn njariñ mooy ku wax dara rek wax gëbat rek waaw soo na ko lay waxuma dara jaxa tàgg noonu la demee kon dañoo dikkati kon ci jotaay bii di plateau spécial waajal màggalu borom Tuubaa gi mu mel ne nag xam naa tey dana am fu dikkee ndax demee ne dikkoon nan ci kan mooy borom màggal gi ni Sëñ Tuubaa aji màgg ji tiim ñëpp ok lépp ñëpp Sëñ Tuubaa mi nga xam ne moom la ñëpp yittewoo te yittewut kenn Sëñ Tuubaa mi mën a ñàkk ñëpp te moom kat ñëpp la mën a ñàkk waaye kenn mënu ko ñàkk moom ok boroom lépp ak ñëpp ak fépp ak lépp ok ak ñëpp ak fépp ok mooy Sëñ Tuubaa kooku lan likke woon ci jotaay ba la weesu laaj kan mooy borom màggal gi kan mooy borom màggal gi ok waaye demee ne ba nu ko laajee am na lu ñu ca déggoon loo xam ne danoonu tegtal ne boroom màggal gi kenn xamut lu mu doon te kenn du xam la mu doon ba faw duñu ko xam fii duñu ko xam barsàq duñu ko xam ëllëg yowmal xiyam ndax la mu doon moom ci boppam moo nu wax ne la mu doon faat na nee na wax leen ki ma doon fii ak saari taxaw xaju fi yaa ngi dégg xajut na xaju fi waaw te daa wax ne koo xam ne ba yàlla sakk gut jant bi mu so koo xam ne booba nga jugoon jant ba yàlla njëkk sakk waaw kay booba nga jugoon tëloo lekk tëloo naan tëddoo nelawoo lekkoo naanoo nee na di wër ku mel ne man
fii may waxee ak yow waaw yaay déedéet nee na yaay ki ma gën a umpale yow kooku dégg nga ko kon kooku kenn di kooku dong war na xam sëñ bi waaye nag nee na kooku mooy ki ma gën a umpale kon nag ñiy lekk di naan di tëdd nelaw su mu ndoxaa wax na ko de maanaam kooku wet gëm wër bu ñëw ba day bàyyi gën a wet kooku umpale sëriñ bi kooku umpale sëriñ bi kon daal borom màggal gi daal ci tënk mooy ki nga xam ne kenn du ko xam kenn du ko xam jeex na rek kon foofu lañ taxawoon fa lañ taxawoon kon nag dañuy dikk ci geneen wet te mooy màggal gi mu woote moom Sëriñ Tuubaa lan moo sabab màggal gi lu sabab màggal gi waaw lu sabab màggalu borom Tuubaa gi waaw mu mel ne xam naa ñi dégg day mel ne déggoon nañ tam bii jàll waaye day mel ne mbokki taalibe yi dañ koo sàkkuwaat mu ñëwaat mu ñëwaat moo tax nu indiwaat ko nag ok indee ko neneen nu bokkut ak nañ ko indee nañ ko indee woon te mooy lan moo sabab màggalu borom Tuubaa gi si sa du ma doon laaj màggal gi nga xam ne ku ne ngi fëx di ñëw waaw ba jamono ji ku ne yaa ngi koy waajal te loo lekk te loo naan di condamné ñii ba nga xam ne ba màggal ga ban màggale bu ci suba ga lan tàmbali di waajal màggal gi nga xam ne ku ne ngi bàbbikoo fu ne waa Amérique waa Europe waa Asie foo mboolem fu nit ne naar yeeg tubaab yeeg ñu ñuul ñeeg waa kaw ak waa suuf ak yàlla ak yonent bi malaaka yi jinne yi ñëpp rek ñi ngi waajal màggal gi màggal googu noonu lan moo ko sabab Sëriñ Saliou suñu Mor jërëjëf suñu Mor say tem moom daa mën a riis te mu riis ngay tànn maam di ko indi fii ci àddina ngir nu waxtaane ko muy lu sabab bis bi waaw képp kuy màggal gi it yàlla na ngay nafar li sabab ngay def li sabab tukki Sëriñ Tuubaa bi ndax waaw ku tedd ki daa dem ba nam ma woote bis rek woote bis waaw mooy comme yëg yi am yëg rek na xaaral rek ma jékki-jékki rek ni cant leen wala murid yi ñoo bég ci seenub sëriñ nañ ko wooteel bis nan ko wooteel ndax bis sëñ bi kat li mu def nag yàlla na nag ñu wooteel ko bis ñu wooteel ko bis waaw yooyu yëpp baax na waaye benn demewu ci noonu kon lu ko sabab waaw am na sabab nag sëñ Mor danaa la tontu li ma la tontoon bi yàlla baa boog ma tontu la sax ne na màggal gi sababu wut àddina sababu wut adduna waaw waaye nag ci gàttal lu ñëpp mën a xam di tàmbalee fa mooy tukki bi moo waral màggal gi waaw tukki ku baax ci waaw moo sabab màggal gi waaw sëñ Baye sëñ tëj na ko léegi asiroom googee muy demam nga moo waral màggalu Tuubaa gi tey moo ko sabab léegi rek loo sabab tukki bi kon dañuy waxtaanee ndeysaan maam tukki bi waaw moo sabab màggal gi tukki bi maam dem gi waaw moo sabab Sëñ Tuubaa woote bis bi mooy tukki bi waaw kon lan moo sabab tukki bi waaw lan moo sabab tukki bi ba màggal gi am oh waaw c'est ma tontu ne la nag la ko sabab ca kaw la li sabab tukki bi ca kaw la moom sabab boo wut fii déedéet Sëñ Tuubaa bëggut a génn rek génn génn déedéet wala nasaraan yi ci boppam namm koo jël ànd ak moom génn déedéet dafa sababoo ca kaw daa sababoo ca kaw nan la sababoo te it kaka sabab du mbindeef waaw mbindeef sababut màggal gi kon malaaka yi daal sababuñ ko déedéet moo tax nag màggal gi mën a sax yaa ngi dégg sëñ bi naan fii ba àjjee dañ koy def waaw daa sababut maam ki ko sabab birul mbindeef moo tax màggal gi mën a sax ndax mbindeef lépp lu mu sos day jeex waaye rek ki nga xam ne du jeex kooku lu mu sos du jeex kan moo sabab màggal suñu borom subhaanahu wa taala mu yàlla moo sabab tukki bi ba tax màggal gi am ci nan la ko sabab ku tedd ci aji màgg ji borom Tuubaa day ku kenn xamut lu mu doon wax nga ko léegi te lañ tàmbalee ndax suñuy waxtaan di jàpp tàmbale gi ndax da lay dimbali ci eggale gi waaw Sëñ Tuubaa sooy jàpp tàmbale gi rek eggale gi moom luñ la ci wax da nga ko dégg waaye su la tàmbale gi rëccee eggale gi da lay xaw umb waaw kon ñu delluwaat ci Sëñ Tuubaa kenn xamut lu mu doon waaw ndax du mbindeef dëgg la ajaaba ni raxmaanu xablal xalqi sab xiina alfa sanati bil xaq yu yéeme wax ju doy waar yàlla may jaamu naa yàlla ba am ijaabatu mu yàlla wuyu na ma juróom-ñaar fukki junni at te dara amul juróom-ñaar fukki junni ca atam yi moom yàlla foofa atam yooyee moo mën yu fii loolu mooy Sëñ Tuubaa xablal xalqi ndax soo xamee foofu rek faaw nag nga door a xamat nag suuf gi waaw kooku moo ne àllama nii maakaana daan ne xablal xalqi moo waxaat saxaadatil wujjudu xablal xalqi la ilaha illallah
koo kii nga xam nag mooy xablal xalqi nee na nag yàlla ci jëmmam damaa mën addina ak waa addina te boobu àddina sosoogugut. te booba ba mooy addina yàlla xam nga yàlla lépp teew na ci kanam waaye nag yow mii nit yow la ay espace ak lu xewagul ñëw waaye yàlla lépp a xewandoo lépp a xewandoo ci borom Tuubaa lépp a xewandoo muy gisandoo lépp donte booba lépp xewagul dëgg la kay Sëñ Tuubaa wax nga lu yéeme. waaw moo tax c'est ça wala foofu nee na yàlla wan ma addina arraaniya rahmaan sirra dunya yaa ba asa yal xalxa duuna sunya cey ko baax ki nee na mu wan ma addina ma gis waa addina mu ne ma Ahmadu addinaa ngi nii waa addinaa ngi nii te Sëñ Tuubaa nag mooy ki nga xam ne daa gis lépp xam lépp man lépp. yàlla kat mooy inna allaha laa yaxfa alayhi shay'un fil ardi wala fis samaay borom Tuubaa ne maddatali madada man laa yaxfa alayhi shay'un man laa yaxfa alayhi seen juttali bil axfa muy ni yàlla ni yàlla lépp ma nga xam ne dara ump ko man Sëñ Tuubaa noonu laa mel. dara lu mu ump amul man ku baax ki yàlla mi nga xam ne dara ump ko may Sëñ Tuubaa dara ump dara ump moo tax ma gis lépp waaw loolu tax suñu bay jax dina ko waaw ku dul yow gëtam yaa nga jëm genn wet ku dul yow bëtam yaa ngi jëm genn wet te yow nag sa bët yaa nga jëm gépp wet loolu la ko wax ku dul yow buggee wet setee géeti lim buggee wet jotee sëkk yit jiitu jot yow nag sa wet yëpp set sa wet yëpp a jot bégal baarakallaahu sam kem amul suñ bay waaw suñu bay wax loolu bégal baarakallahu sam kem amul kon Sëñ Tuubaa moo gis fépp moo gis fi moo wax ne nag maanaam daa gis adduna foofu nga nekkoon foofu laa newoon aci ko nee nag fekk ma gis mbooloo mi waa addina nee na ñëpp di mbuubitum sawara waaw sëñ bi nee na maa gis waa addina ni ñëpp di mbuubitum sawara daane mbuubit moom yi moo indi la am la anna jahannama minal jinnati wan naasi ajmahin te loolu yàllaa ko giñoon moo wax ne man yàlla danaa duy sawara diggante nit ak jinne ban fes dell te xam nga ngiñu yàlla moom la giñ naa ne laa googu laa mu xas mi waaw man yàlla giñ naa ne danaa duy sawara di diggante nit ak jinne ba mu fees dell sëñ bi nee na ñooñee nag mu nee na ma gis groupe bi moo tax Sëñ Tuubaa mooy solution yëf yi dégg naa am ko ne Sëñ Tuubaa mooy solution sëñ bi rek kay solution te dana dikk ci biir dana leer nee na nag ma gis jaam ñi nee na daw wuti sawara daw jaam ñëpp ma gis leen na daw wuti sawara te nee na dana daa wax si am sotax ne ko doxunu waxuwun dañuy daw te ku leen bàyyi da ku leen bàyyiwut dinañu tàbbi ci Sëñ Tuubaa xam lépp di waaw nee na ma wax seen borom ne ko te nga bàyyi ma wàcc dimbali leen loolu waaw yàlla ko waaw mën naa ne de waaye ciy sàrt ne ma xool yonent bi alayhi salaatu wasalaam mi nga xam ne ku yàlla bind moo tax muy ngeen gi mbindeef nee na ma gis mbindeef yi cër ba yonent bi war a am joxuñu ko yàlla cër bi mu bëggal yonent bi ñu jox ko kenn joxu ko ndax ki xam àqam nee na ma ko ma ne waa yaayal sa sang bee ab cëram di joxaguñ ko yàlla ne yonent bi salaay salaam kenn ku xam ab cëram amul ndax maqaamaatu xayril xalqi xan xayri rabbihi muqayyabatun wala taqara xan suuratul najmi te ñëpp réeré suuratul najmi nee na mu ne ko loxew mu ne ko man mi xam àqam bàyyil ma dem jox ko mu ne ko mën nga ko mu ne ko waaye ci sart nga xam ne ñaar la jëlandoo mbindeef yi ak ki tax mu bindee fi muy bind mbindee fi te teg na ca beneen mu ne ko it des na de Sëñ Tuubaa ne ko yow day sa alxuraan ji nga xam ne melo la ci yow sifatu min sifatillah daa màgg lool waaye nii ko jaam ñi yore bokkut ak ni nga bëgg yow borom bi yàlla ne looloo tax moo xam ne rubba xuraaniya bari waa na koy jàng alxuraan di ko rëbb nesaar yi bokkul ma la waaw yàlla la ma sama àq dal ndax mosuma digle loo def mosuma tere loo bàyyi waaw te yaa ngi jàng loolu nag moo tax alxuraan nag mer ba gàddaay Sëñ Tuubaa ko gis de lépp nag mi ngi ci araane rahmaanu sira dunya de maa ngi sama màggal bi li ma jaaxal mooy sëriñ baa ngi gis li war a xew lépp te booba loolu xewagut daa jut addina de Sëñ Tuubaa xam nga jut addina ak waa addina kay lépp xewnoo ci
waaw comme yàlla xam yàlla amul espace ak. te loolu nag maanaam ngir nga xam ne Sëñ Tuubaa doon na ko gis. waaw xaaral ci kanam. ca kanam. nees tuut nee na mu ne ko gis nga sa lislaam ji. lislaam ji nga xam ne moom la yonent bi ñëw nga xam ne moo ko mat al yawma akmaltu lakum diinukum. nga xam ne mat na sëkk. wax nañ ko ba gis naa ne lislaam jooy na ba génn gàddaay Sëñ Musaa Ka way na ko lislaam bi jooy yëkkati jooy ba génn gàddaay penkook sow fépp mel ne lambaay lislaam di jooy ne yëkkat ba génn gàddaay ci penkook sow fépp mel ne lambaay gis nga ko lislaam di jooy yëkkat ba génn gàddaay ci sowu jant fépp mel ne lambaay danaa ci ñëwaat alxuraan ja lislaam bi nee na nag mu ne ko waaw nee na mu ne it sunna si yonent bi salaay salaam sunna si gis naa ne ràpp na gisuma kenn kuy jaamu yàlla di ko jaare ci sunnaam sunna si ràpp na lil Mustafa nawaytuma yujaddidu sunnata xarawayn ahmadu lil Mustafa nawaytuma yujaddidu sunnata xarawayn ni ahmadu waaw loolu nag dama ko indi waaye danaa ci ñëw wa indi ahmadu moom mii nag moo fa seetee ñëw maanaam daal ci gàttal l'islam soo ko tuddee lu ñuy jëfandikoo ci l'islam mi ngi ci biir lépp ràpp ba l'islam ràppee rek ci la alxuraan ràpp ci la sunna si ràpp ca la yonent bi sallallahu alayhi wasallam lañ ko gën a réer rek kenn xamul ab cëram yàlla mi sàkk mi ndeefi tamit yàlla mi nga xam ne nag mooy yàlla moom tey ponkal mi te waral lépp kenn xamul tax fan nag ko yàlla ndax ba di ko jaam mënoon nañu sax yonent bi sallallahu alayhi wasallam gëdd ba mu war a am mën nañ ko bañ a jox waaw alxuraan noonu l'islam noonu yooyu yëpp noonu waaye yàlla mi leen sàkk moom tamit gëdd ban ko war a jox joxuñu ko waaw li tax Sëñ Tuubaa ngi jàkkaarloo li tax nag joxuñu ko mooy ku xamul yenente bi xamoo alxuraan doo mën a jox gëdd yàlla ndax ci alxuraanam jooji ak sunnaam soo si nga mën a jaar ba xam ko yàlla mën ko jaam mën ko topp soo ko réeree du réere yàlla moo bañ ko réeree rek lañ réere wàlla yàlla moo tax sëñ bi ne ko kon nag yow it gis naa la joxuñu la sa cër inna sal juudi wal ula wal jamaali malikal mulki sal huda wal kamali inna sal juudi wal ula wal jamaali malikal mulki sal huda wal kamali sëñ Mor bàyyi sëriñ bi génn am na solo léegi nag borom Tuubaa ne man nag dama bëgg a wàcc daaru duniyaa ngir régler problème yëpp maanaam moom ku tedd ki bi ma gisee yooyu yëpp ba wax ko yàlla subhanahu wa taala lam ko ca tegal mooy man mi nga xam ne may aji màgg ji maa bëgg a wàcc daaru duniyaa ngir régler mboolem li nga xam ne junñu naa la ko noonu yàlla tontu ko ne ko Ahmadu li nga bëgg rek ndax lii nga bëgg a régler yónni naa 124 000 prophètes téeméeri junni ak ñaari fukki junni yeneen ak ñeenti junni yeneen jukki ci si ñoom jaysul mooy ñetti téeméer ak fukk ak ñett mooy mursaluuna yi wàcc leen ci àddina yónni leen ci xeer wa waaye taxut ma am li nga bëgg te boobu sax ña nga ca kaw te loolu xewagut ne ko wàcce naa nag kii gën gi mbindeef di Moustapha nga xam ne moom moo bind moo tax ba mu ñëwee nag def ci lu ca kenn defut ma ne diina ji mat na maakaana Muhammadin aba ahadin min rijaalikum walakin rasulallahi wa xaatiman nabi wa kaana allahu bi kulli shay'in halima mu jax tak ab yenentu dootul ñëw gisul ku ñëwit kuy daf dabaatal gaay Sëñ Tuubaa ne man mii nag gannaaw ab yenentu du ñëw du ma tudd yenent damay doon mbóoti yenent yi njëkk ya ak seeni doole yor ko yor leneen luñ xamtikoon dóor a ñëw fustu bi maa lam yahwanil axyaaru wa xaadani maa waddahul abraaru xutta ilayya maa ilayhil xur farru bi kaddin anta fardul barru mag jàngoo ko de yàlla tàmbalee xam ne gis na waay nag gis na waay dëgg la léegi nag mu ne ko léegi aja léegi kon ñu ngi yàlla nag mi ngi tàmbalee sawat nag dukki bi léegi nag lii nga bëgg Ahmadu mën naa nekk waaye ci sart
ci sart baa xam nga ne lii nga wax yow dong jotoo ko wax am na ñeneen ñu fi ñëwoon wax lu ni mel waaye bañ leen wanee lañ ca nattu ya wan leen musiba ya wan leen balaa ya ñëpp a daw yow nag yaa ñëwaat sëñ bi ne nu muy demee léegi ñu tàmbalee nag di waxtaan ca kaw te lañ tëgg nag affaire bi wàcc ci kaw nag def ko muy plan bi ca kaw la ci suuf lañ liggéey maanaam mbir mi maa ngi koy gis nii da ngay jàpp ne ci suuf la xewee ok naka te mbir ma ña ngi ko xewelee ca kaw waaye dañ ko pratiquer ci suuf waaw xam nga mission boo gis fan koy waxtaanee bokkut ak fa ñuy defee mission dëgg la dañuy dem waxtaane mission bi ba tënk ko kenn ku ci nekk am rôle boo ci war a jouer nga door ñu wàcc ci terrain bi nag loolu da nga si da nga koy misaal ci àdduna rek muy dara bala na ko def faaw ñu réunion bureau waa bureau ba ñooy tënk waxtaan lan war a def ca loola su ko dee mën ko tënk ba noppi nag daa koy pratiquer foofa waaye nag waxtaan wa jiitu na loola yàlla moo defee moo tax mu ne nag subhaana man li tajalla fii safar sannata jëy si seen waqittu saa safar nee na waxtaan woowee moo war a tukki bi nga xam ne xëpp saa safar sëriñ bi nag waree wàcc adduna bi mu ñëwee ba adduna nga xam ne kon léegi nag wàcc na adduna kon Sëriñ Tuubaa wàcc na adduna waaye nag njëkk wàcc ji ma àggale ci lan ko tegal moom Sëriñ Tuubaa ngir mu wàcc war a nag liggéey bi mu ne ko nag bokk ci tënk ndax xaju fi sëñ bi xaju ci lii waaye sëñ Mor sëñ bi nag di déglu waaye nag bi mu njëkk mi wax ak Sëriñ Tuubaa daa invité yonent bi ne ko kaay xam nga kii xam naa ko kay kii moom la doon sàkku ca ësal ca daama rasulillahi min ilahi kaw nii xaddimoo alhamdulilah mu ne ko la nga ko doon sàkkoo moom la fas yéenee defi waaw ala la si waaw suñ yàlla wax lu yonente bi ne ko la nga ko doon sàkku jee ca daama ja loolee la fas yéenee wàcc nag bëgg koo def nag léegi nag yàlla nag di wax Sëñ Tuubaa moo tax lii ñëpp murid yëpp ko war a dégg di tax tukki bi am dana ko lii nga bëgg mën naa ne waaye ci kaw Sëñ Mor dañ lay génne sam réew yóbbu la ci réewum jàmbur nga tumuraange benn doo wëcc say loxo doo ko dox ci say loxo ci lii nga bëgg doo wëcc say loxo doo dox di gestu yàlla nga tegal de doo lekk doo naan wala doo lekk bu suur doo naan ba màndi doon suñ bi dawut lekk dawut naan doo wokkatu booleeg nag natt yi ma lay teg man yàlla bokkut ak nattu bi nga xam ne nag moom la nasaraan yi di def man yàlla dama am saa natt bopp yoo xam ne maa la koy tegal saa bopp sama coowari bopp bokkut ak nag mettital yi lay nasaraan bi def ne ko nag giir ga ma lay wàcc muy giiru bënn Israël ñoo gën a soxor ndax yàlla man maa xam soxor ba noppi def ko ca ñoom may leen kattan gun ko jëfandikoo ci yow xam nga nit mën naa soxor ba noppi lu am kattan yàlla nag damay maa leen may soxor may leen kattan gun ko jëfandikoo ci yow si Mor na koy des na de booleeg nag mbooleem balaa bu fi mas a jaar ma tegoon ko way jiitu gannaaw yaa doon na yonente yi doon wàlle seeni mur faaw nga doon wàlle nag seeni balaa yow nente kon ma tegoonoo la ko yow kenn nit daf ko benn bël mbooleem balaa boo xam ne mas naa koo teg ku baax ak ku mën a doon waaw yëgal ne danaa dajale ñoom ñëpp seeni balaa nga xam ne man xam nga kii am balaa kii am balaa doon na dajale balaa kenn waaye dane maay dajale seeni balaa ñoom ñëpp ba mu doon benn bël ma tegoonoo la ko suñ ta dane ballawte nii falaa aman takarramu faliyaati nii bihim dawaa man karamu ballawte nii balaa aman takarramu faliyaati nii bihim dawaa man karamu mu ne ko des na de mboolay fitna yi ku fi mas a jaar fitna ju ma mas a teg ku fi mas a jaar mu am fitna ba du ànd ak xeram moo xam ab yonente la ba ab xutbu dana dajale fitna yooyu yëpp tegoon la ko yow Sëñ Tuubaa te balaa ak fitna bokkut de balaa yàllaa koy yàlla mooy jékki-jékki xool ko rek jékki-jékki wàccee balaa bi fitna nag yàllaa ko yor waaye yàlla mi yor fitna yi moo koy tegaate kum ko sob alal fitna la ba mu fitna nangam yàlla ne ko damay dajale mboolem fitna joo xam ne mas naa ko teg
ku fi mës a jiitu. ku fi mës a jiitu rek teg naa ko waaw teg naa ko fitna ja. waaw damay boole fitna ya. fitna yëpp lay dajale. ba mu doon benn tànk. ma teg la ko yow. ma teganoo la ko yow Sëñ Tuubaa. ba doon tax daan ne fatantanii. fitnata man taqaddamu. faliyaati nii min ka dawaa man karamu. tey Sëñ Tuubaa. balak fitna boo koy misaal boo koy waaw nattu góom yi ak nattu soxna yi dem ak lam ñàkk ak lam ñàkk yow rek a dégg bàyyi si fatantanii fitnata man taqaddamu falyaati nii min ka bihim taqaddamu. tey Sëñ Tuubaa. nee na sëñ bi bëgg dem mu ne ko dee kaay des na bi mu ne ko lu des ba tey bàyyeegut de lu des mu ne ko nattu yi ma lay teg lum bari du ma la wax kañ lay jeex moom xam nga nit du may resa naa teg nattu waaye nag ab sàngam dana jeex sama xel dal waaye du ma wax kañ lay jeex man yàlla maay xool ba mu neex ma rek ma teg te it natt yi may teg at mi ma la ko tege muy atum jay sas nga xam ne ci nga génne dem su fekkoon ne téeméer laa teg su at ma ñëwaatee damay ful téeméer muy ñaar téeméer ma teganoowaat la ko su déwénee ñaar téeméer laay ful muy ñeenti téeméer ma teganoo la ko gannaaw déwén bu dee ñeenti téeméer ma ful ko muy juróom-ñetti téeméer ma teganoo ko ba keroog mu may soob mu may soob man ma teggil la ko sëñ bi rek moo ko am te loolu moo ko waxal boppam moom Sëñ Tuubaa. waaye ci biir natt yi. waaw yi ma lay teg. waaw lum metti. waaw yebal naa malaaka moo xam ne man yàlla dara ump ma. waaw dara ump ma. waaw waaye lépp loo xamante ni maa ngi koy def rek dama ciy bëgg. maanaam seede daal. waaw li kulli seen sababan. ok yàlla lépp lu ko sabab. ok boo su ma ne laa maanaam barab sangam def nga fa nii. mën a indi koo xam ne. dana seede loola. yàlla noonu lay doxee. yàlla noonu lay doxee. léegi danaa yebal am malaaka moo xam ne dana la topp. ba keroog may teggi nattu yi. malaaka moomu li muy diglu ci yow lenn la. muy nga jàmbat. loo jàmbat lu mu tuut. doonte ak dama naa ko bindal. waaw ba keroog muy ñëw. sa keroog nopp nag laa koy teg loolu si am sut jaxat la ko nit ñi. Sëñ Tuubaa waaye nag na ko nag. diirub natt yi. xam nga wax na natt yi. ak ya ca xew ak yëpp doonte maanaam yii ñu ci lim nii. du asakay sax la ca des. waaye ñun ay mbindeef lan ku dul Sëñ Tuubaa mën ko te xamu ko nan toll. waaye nag dañ lay misaal rek. ngir nga mën a jàpp xam. ko nag léegi nag ma ñëw nag ci sama sang ba. yonent bi salaay salaam. diirub natt yi. lu mu metti dañ ciy boole di tagg yonent bi salaay salaam di julli ci moom. maanaam. salaatu sitta. bi mattihi sitta. taatihi batta. maxantisaa yi. maanaam doo génn rek. ma teg la natt yooyu képp ñu la koy teg rek nga toog déedéet. dajale fitna yëpp teg la ko. waaw teg la sama natti bopp yoo xam ne musuma koo teg ko fi njëkk musuma koy teg ku mujj. waaw teguma ko yënnante. yaa ngi dégg teguma ko xutba teguma ko aqtaab teguma ko kenn. ma tegal dinaa la ko teg. boole la ak ñoo xam ne sama kartan laa leen roof te ñoo gën a soxal ci mboolem giir goo xam ne. ñooy soxla. ñoo maanaam bind naa leen man yàlla. mooy gër ban Israël. moom du ma yem ci loolu képp. waaye yonent bi sallallahu alayhi wasallam. day am tamit loo xam ne da nga ko ci boole waale. moom yonent bi da nga koy tagg waxtu wu jot saa su nekk di julli ci moom. min rajabin ila intihaasil hijja. ci Sëñ Tuubaa. ne ko it tagg yonent bi da nga koy booleeg di ma màggal man yàlla di ma kañ. yaa malikal mulki yaa man jàll yaa malikal mulki yaa man jàll an xawadin ak yaa malikal mulki lii ak inna sal juudi wal hulaa wal kamal di ma tagg man yàlla di ma kañ di tudd sama mag man xam bañ ndax yaa wax ne waaw ndax yow yaa wax ne waaw ñëpp maase nan fan ma war a teg tegunu ma fa waaw nan ma war a màggalee wun ma noona waaye yow yaa wax loola léegi da ngay boole nag di ma màggal man yàlla suñ taa ne ko waaw loolu day danaa ko def ndax man yàlla man rek maa la xam man mii maa la xam ku dut man wax na sa kenn waaye xamu ko man la leer ne ko man yàlla man mi la xam man mi nga xam ne maa xaarifullaahi arrahallaahu wa atlaqahu kon man loolu danaa ko man garaawul mu ne ko des na de biir tagg yi ak way yi danga yaakaar ne da ngay toog ba bëgg a way rek sama xel nekk ci tagg gente bi nga koy tagg baa nga toog ba xaw a féex toog ci garab gu féex gisoon noonu rek nga ne xaaral ma profité way yonent bi ne déedéet
ne ko tagg yi ngay tagg yonent bi ak di ko way man yàlla maa lay sàkkal waxtu yi ak heure yi ak diinaa bi mu war a am bu dee mafaatixul bisri ci misaal may naa la ci fukki minute nga koy way yonent bi saa fukki minute biir fukki minute yooyu su ëppee damay tiri lépp la dalee Jolof ba fi nga bindee mafaatixul bisri muy Touba baa boog bi mu ñëwaatee ci yéen Jolof nga xam ne ñu ne fi ñaari yoon su mafaatixul bisri su ma nee la fukki minute la su ëppee benn minute dama koy tiri ba nga ñëwaat jeewal nga tàmbaliwaat waaw suñu am sot la ko nettali bu dee jël maraaxib may na la ci fukki minute ak juróom fukki minute ak juróom su tegee seconde ma tëriwaat ko ba nga tàmbaliwaat jeewal na ko nag diirub li ngay bind maam yàlla wax siñ bi de ci nga sowe diirub li ngay bind weñ su ñëwee tong ci daaj ji ci xalima gi sañoo bind ndax irham jami waraa nga wax dañ lay yónni ci yow war a gépp fi ne nañ ko sa loxo moo tax weñ sax sañu ko xañ dara yàlla ne ko nag weñ su toŋee ci xalima gi sañoo bind da nga koy bàyyi ba mu naan ba naawal boppam nga door a bind te du yàq dara ci waxtu yi mën a sàkkal waaw weñ wa daal man yàlla may soog mu naaw waxtu bu war a naaw rek mu naaw te du bokk tamit ci muy mën a benn temps naan la maa la ko ci may waxtu bu ma la joxoon rek moom laa lay jox maanaam weñ wi bu ñëwee bu war a naan waaw maanaam dama pause man yàlla temps bi day dem ba tey waaw na koy diirub li ngay bind su nit ñëwee ci yow di jàmmasan di la nuyu suñoo koo bañ a faale da nga koy nuyu jàmmasanteeg moom su wax su amee bëggam nga fajal ko ba mu dem nga door a wéy door a ko sëñ Tuubaa kooku amul morom ku ñëw tamit waaw ku ñëw ne asalaamaaleykum da nga ne tegg xalima gi ne ko waaleykum salaam baa jàmm ñaam ana waa kër ga ana luy sag bëgg defal ko ba xolam sedd nga door a wéyale Sëñ Tuubaa waaw léegi nag yenn saa yi nag suñu borom day boole natt yi ak mbind mi nga xam ne fi mu ko tegee natt yi fa laa na ko bindal xës ak sàngam te nag boole ci nag doo am yitte yi wuti dara mos ngay dégg ne suñ daa amoon yitte yi dem marché wala noonu maanaam sa yitte ci sama jëmm rek lay doon ak yonent bi waaw waaye amoo yitte yi jug di wuti dara moo tax suñ bi daa wuti dara daraan toog rek waaw ne koy nasaraan si yii nga xam ne ñoom laa la booleel sooy dem doo yóbbaale dara doo ànd ak kenn xam nga si moo daa ànd ak ñett ba ñeent sax ñoo xam ne ñoo koy teel gaal yi waaye dañ ko yow doo ànd ak kenn yow cun lay doon ne ko it waaw di Ibra Fall di la jege ak Cerno li maam li mu la doon sa rak Masamba tamit li mu lay jege ak a baax maam suñ Masamba nga xam ne xasida yi nee na Sëñ Tuubaa nee na xasida yi ñoo nee na ñoo sàkk suñ Masamba liggéey leen waaye suñ Masamba li mu lay jege doo ko yóbbaale de fi nga koy baax waaw doo waaw Sëñ Fallu tamit Sëñ Fallu fi nga koy bàyyi Sëñ Moodu Moustapha fi nga koy wocc waaw ndax maam yow rek rafiqi kitaabullahi wal Mustafa nabi rek te tamit booy dem tamit da nga waajal sa bopp ndax da ngaa war a bindi te da nga ko def ci gaal waaye gaal yooyu noonu muy ma kenn du ci jàpp maanaam Sëñ Tuubaa gis nga sëñ Mor maam sëñ bi doon waxtaanee bi ak yi ma tudd sëñ Mor ndax waxtu waa ngi dem dañu war a jàll loolu Sëñ Tuubaa day récité ko sëñ kër sëñ nga tegal sëñ bi kun tegal lii Sëñ Tuubaa ci nag génn jëmm la di xam nga Sëñ Saaliw ñu nit ñi ba tey li ñuy diglu mooy boobu tey yaa ngi limar rek te man àggul gu ma fi xaar dama ko dagg te ak yeneen yoo xam ne mën ma ko tudd sëñ bi sax da koy wax léeg-léeg maanaam buy waxtaan ak mag ñi ndax moom loolu ci kii bi la waaye da lay wax am na ci yoo xam ne man maanaam sama kii mayu ma leen koy nettali yéen. am na ci lenn ci natt yi loo xam ne. ok suñu nee sama ngor. ok mayu ma koy wax kenn. te tamit nasaraan si ma ko doon teg. nee na seen caay-caay mayu leen ñu koy nettali kenn. léegi nag fi mu ne nii Sëñ Saaliw booba tey yaa ngi wax. yaa ngi lim. yàlla ngi lim. sëñ bi taxaw di ko diglu rek. léegi nag ba yàlla limee ba noppi. nu Sëñ Tuubaa def. moom lañ bëgg a xam yow. sëñ bi xam nga nu mu ko def. xam nga lii ne ko nag lii. ku fi mas a ñëw am na ñu fi ñëwoon sax doon ko laaj waaye bañ leen ko gaar la noo daw te waxoon naa nga nag amul gestu amul wékki say loxo doo sol mbubb mu am poos doo laal xaalis doo ko laal doo tëdd ceeb laal doo lekk lu neex yëpp bokk na ca du laal sëñ bi amul daaw sol mbubb mu am poos sëñ bi ne ko sëñ taa moom day bu ko jom ji mi ngi fi lii nga wax
jom ji mi ngi fi fit waa ngi fi ngor gaa ngi fi kattan gaa ngi fi man gaa ngi fi ne ko dëngëñ moom la ñu saaka kon yéen ban yeneen xutb ya ak abdal ya te attanuñ ko waaw gis nga dañ koo boole dañoo maasee boole xutb yi ak abdal yi du benn xutb du benn abdal mboolem luy xutb la yàlla woo ak mboolem luy abdal dajale leen yenn leen ko ñoom ñëpp attanuñ ko dégg xaa dégg wax ji yan ban yeneen xutb ya ak abdal ya yan ban yenoon xutb ya ak labdaal ya te attanun ko moo ko fab raw gaaya yan ban yenoon xutb ya ak labdaal ya te attanun ko moo ko fab raw gaaya dëngëñ di wey te tawatul balaaya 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 wéyle dëngëñ di wéy di tawatul balaaya balawta nii balaa amanta këram te tawatu ko la balaa yi di rëy waaye nee na dëngëñ di wéy te tawatul te tawatut balaa ya suuratul Ahraaf lam ci laaya cee Sëñ Tuubaa amul morom nee am ne ko dëngëñ di wéy tawatul balaaya ndax yan ba dañoo boole woon xutb yi dana yan ban yeneen xutb ya ak abdaal ya waxut te attanu ko de te attanuñ ko ñoom ñëpp maanaam waxut ne dañ ko yëkkati waaw ba muy xaw a ba ñaan daa des ñu at ñu wàccaat wala dañ ko yëkkati ba mu tolloog seen mbagg déedéet attanuñu ko duñ ko attanut ay wax nañ di waaw attanuñ ko daane nag yéen boobee Ahmadul Xadim moo ko fop raw gaañe kon raw na gaañi waaye dëngëñ di wëy dëngëñ xam nga lii baatu dëngëñ baatu wolof la si moom dëngëñ waxi wolof la dëgg la soo ko xamul demal ci mag ñi ñu wax la ko dëngëñ mooy jël bu gaaw ak dox bu gaaw dëngëñ di wëy dëngëñ mooy loo ne cas rek bu woyof da nga ne caf rek wane ginnaaw mooy amul ku la jàppale te ba nga ko yonoo ba noppi tawatoo mam ni ko naan lii ka diis maa ne nat diis na ak xam nga sa jàmbat ak yooyu ñaanu ñu bokk rek tawatu ko dana ko dëngëñ di wëy moom Sëñ Tuubaa te tawatut balaa ya mel na ko yéen woy la ilaha Sëñ illallah Tuubaa moo tax mu daal ne bañ ca noppee nag pour yàlla daal di signé jox yeneen ba daal di signé gaa ya jiital Bamba ndax Sëñ Tuubaa daal di wax ne kon dikk leen ma wax leen kon li sabab tukki bi loolu danoon ko ubbee jotaay bi mën a xam naa ubbi gi rek maam yéeme na waaye lii danoon ko leeral ngir lan li nu bëgg a wax nga diglu ko xam bu baax a baax te lii nag maam nett lii nii ngir di la xam ne màggal gi ndax Sëñ Saaliw wax na ne sababawut ci suuf ma nga sababoo ca kaw te li sabab màggal gi mooy tukki bi te tukki bi la ko sababowut adduna waaye ca kaw la sababoo loola nag bam sababee foofu noonu ak la waral sabab ga loolu lañ bëgg a wax ñëpp dégg ko Sëñ Tuubaa daa wax ne sababu xaybatiya anallah araada an anaala minhu jaaha wa an akuna saafihan li xaw mii wa an akuna xaadiman fi daw mi gis nga sababu xaybatiya kan anallaha allah yàlla mi allah moo ko sabab xam nga kon ñëwaat daal ne araada nag yàlla moom mi di allah moo na ma ba tey araada ndax innama amaruhu isaa araada sayan an yaquda lahu kun fa yakun yakun yàlla mu kon ko nag demam gi wolof nasaraan te kon billahi ñun ñëpp dinañ dem nii rek dëgg la de waaw araada an anaala minhu jaaha lu waral loolu mu ne wan akuna saafihan li xaw mii kon yàlla moo nam man Sëñ Tuubaa may saafihan li xaw mi waaye nag may ram mu xeet wi wa an akuna xaadiman fi daw mii ndax moo ko sàkk woon waaw taw nii xaddiimahu wa abdallah kon nag xaadiman fi daw mi ci daw mi nee lii nag du man du yéen yàlla ngir gën a leeral loola ba nga xam ne yàlla te fam sosoo tamit fii wax naa la ne yàlla moo ko sabab rek waaye dama lay wax fam sababoo sëñ bi daa wax ne boo demee ca Majmuhul Kubra da nga ko fa fekk sëñ bi daa wax ne irsaadun irsaad daa ne ifaadatun ila jamii al muridina maha waaw ayyuhal muriduna asadiqun daa wax ne law laa taxallaquhum biya la daqalu naara baxda mawtihim waaw yéen ñi nga xam ne yéen a aju ci man innal lasiina taallaqu biya law laa taxallaquhum biya
la daqalu naara baxda mawtihim ya'lam bi anna allazina ta'allaqu biya lawlaa taxallaqahum biya la daqalu naara baxda mawtihim walaw muddatan qabla duqulihim jannata allati wa'ada almuttaqun da ngeen xam ne yéen ñi aju ci man bu ngeen aju wutoon ci man da ngeen dem sawara doonte muddatan ab diir ak ndiir da ngeen ko fa am bala ngeen a tàbbi àjjanawaan faaw ngeen mos sawara yéen ñi aju ci man ko Mbàkke luy ndiir muddatan mooy lan mu ne muddatan su mu leen ko misaal mi ngi mel ne ñu jàll jël suuf bu mag ne la dee ko jël pepp par pepp di ko yóbbu fee ba mu mat ndiir sankee am nee na mooy muddatan mooy ngir a sawar léegi nag foofu sax maanaam ngir ñu xam naa waxta wi waaye war nañoo leeral ñi aju ci Sëñ Tuubaa ñoom xam nga sëñ bi ba muy wax loola maanaam ñëpp aju ci ku baax ci waaye fa fam doon ko waxee ak ñam doon ko waxal mag ña te it ña aju ci moom nga bëgg a wax waaw kay ay yéefar la ñu wala du ñuy yéefar ndax dañoo réeroon déedéet kon boroomi xam-xam lañ woon waaw kay sëñ mujj baax waaye foo bàyyi si Moussa Madiop sax sëñ Jiir Wàllu Sug nag si Ahmadou Fadima Niang nag ak sëñ Balla Fally Dieng si jiir wala Cheikh Jiir Wàllu Sug fii sa jenn foo ko ba maam Sëñ Issa mag ñoo ne la sëñ bi naan bu ngeen aju wutoon ci man te yéen ñi aju ci man nag wax te ñëpp ciy dugg mboolem ku jibbal rek boo leen ajutoon ci man sawara ngeen jëm lawlaa xam nga lawlaa mooy ay waay ay law boo leen ko defutoon man de sëriñ bi day na xool ba jàgg ne law la lawlaa taxallaqahum biya te xam nga sëñ bi su ko neexoon rek bu ngeen julli wutoon baa mu ne bu ngeen wóorutoon baa mu ne bu ngeen waxutoon nangam ak nangam day sawara mu ne bu ngeen aju wutoon lawlaa taxallaqahum waaye biya Mbàkke fu ñu jëm mu ne la dàqalu naara sawara ngeen tàbbi bax da mawtihim ginnaaw bu ngeen faatoo wala muddatan donte as ndiir la xam la duqulihumul jannata allati donte da ngeen sax jógee ca tàbbi àjjana waaye da ngeen jaasowal sawara moom force lay doon ci yéen waaye nag la tax kon demuñu te aju gi sëñ bi nag bi loolu jàllee xam naa loolu waxtaanu boppam la yéen ñi doon diglu waaye dañ lay wax ba tey li sabab màggal gi sëriñ bi ne wa sababu xaybati yal mubaaraka li sabab nag sama tukki bu barkeel bii daan ne annallaaha araada fil asali mais nga xam ne yàlla nag moo nam mu ca asal kon li noonu la waxee naa la màggal gi xëyewul fii waaw loolu da koy tekki xam nga kon li ñuy wax lépp nga xam ne boo ko yàlla yoon addina ok boo addina xewagul waaye nekk araada fil asali yàlla moo nam mu ca asal lu yàlla na mu ci asal mu ne inna ni akunu safihan li jamihi tilaamisati yàlla moo nam mu ci asal man mii Sëñ Tuubaa man nekk ki nga xam ne maay ràmm mbooleem xeet wi jamihi tilaamisati mbooleem rek xeet wi wala mbooleem ñi aju ci man ñëpp man Sëñ Tuubaa yàlla moo nam ma ñëw ràmm leen waaye ci biir loola muy natt yi waa léegi yaa ko nam léegi nu muy demee nu muy demee daane nag waxaala baynii wa bayna nasaara moo tax nag mu yëwee na sama diggante ak nasaraan yi ak digg sama diggante ak nasaraan yi waaye loola bu ko yëwénalee ba noppi muy face à face nee na wa add xala fii qulubihum ñoom alxawfu min nii kon li nga waxoon te njëlbeen nga ne tubaab yi jékki-jékki rek mel ne lu een sëñ bi rek nag kaay yóbbu déedéet baa sëñ bi jékki-jékki rek bëgg a dem ne nañ ma yóbbu baa boog sëñ bi am lu mu def tax nu yóbbu ko baa tubaab yi bëgg a jàpp sëñ bi jàpp ko sëñ bi kenn jàpp ko maam yii nii lim yëpp waaw ay maam saahir la saahir la ñu koy wax ndeke yoo yàlla ci jëmmam moo jël ragal tabbal ko ci xoli tubaab yi ngir nu ragal sëñ bi ba ñaaw njort ci moom ngir mën a ànd ak moom ci dëkk bi déggoole wa add xala yàlla wa add xala fii qulubihim alxawfa min nii yàlla moo tabbal ci xoli nasaraan bi ak ragal boo xam ne mi ngi bàyyeekoo ci ban waaw mooy ñaaw njort nga ñaaw njort daan ne nag wa faxalu maa faxalu loolu nag moo indi jëf yin jëf ci man ndeysaan kon waxtaan wi sëñ Mor kon Sëñ Tuubaa ki gën a gàttum xel sëñ bi waxal na boppam ne ki gën a réer mooy ki jàpp ne tubaab yi ñoo ma jàpp man ñu bari loolu la ñuy wax de ñoo ko jàpp am dof nga waaw nee na ñu bari loolu fi jamono ji ñu toll nii waaw bi ko tubaab yi jàppee sëñ bi nee na nag ki gën a réer te gën a dof te gën a dof mooy ki jàpp ne tubaab yi ñoo ma jàppoon daa ne man Sëñ Tuubaa Sëñ Tuubaa gàttum xel la gàttum xel la ndax fekkoon tubaab yi ñoo ko jàpp ok ci misaal nag ci géej gi dañuy tàqale kon moom dëgg la te dégg nga loolu daan ne nag man Sëñ Tuubaa maa leen jàpp dégg loolu sëñ bi jàpp yëf yi ngir yombal lu jafe waaw ngir yombal lu jafe daan ne dalal la sii xat son na nii asiira daan ne xayru la sii mu yassirul asiira
daa ma wax loolu. sëñ Tuubaa dal la lësi waaw xat san na nii asira man xëyrul la si mu yassirul hasira. waaw ki dof daal mooy ki yàpp ne daal tubaab bi damaa jàpp waaw suñu ne ko ab dof la ab dof la. neen jëpp déglu daal waaw maa leen jàpp. ngir yomb la jafe ngir yomb lu jafe. xam si ngeen sa ne noonu photo yi ok ndeysaan maa leen jàpp ngir yomb lu jafe lal nag loolu wa faalu maa faalu daan nag wa faalu maa faalu go Sëñ Saliou waaw mooy waxtaan mooy tukki bi nag la ilaha illallah. ñu ànd ak moom jëf ay jëf yi jëf ci man yin jëf ci man nekk Sëñ Tuubaa yaa jàpp tubaab yi de ndax yéen ngi ne Sëñ Tuubaa waaw gën nañ ko ab dëkkam génn nañ ko ab dëkkam génne ko aw réewam moom Sëñ Tuubaa génne nañ ko dëkkam génne ko réewam cundum ànd ki nasaraan ànd waaw ànd ci noonam ci lenn képp ku gunge moom Sëñ Tuubaa ay gaala ay gaal ak i xalima ak téereb alxuraan ak téereb alxuraan rafiqi kitaabullahi waaw wal mustafa nabi gisul kenn gisul doom du taalibe gisul rakk gisul kenn gisul زوري kenn قلت والواه لو أني تفرقت مته الذي أنزل مجيه غزير زوري قلت والآه لو أني تفرقت لمده الذي أنهل مديه قصير قصوري قلل والله لو أني تفرقت لمده الذي أنهل مديه قصير قرر ورا قرا نسارا بكيده وسنو سنونا وسنون خرور ku tedd gi nee na samay kër gent na man Sëñ Tuubaa samay kër usuur yi xalaat ok wa ahluhan ni tafaraqat sama waa kër ñëpp tasaaroo nan lu waral loolu ni tukki bi ma war a tukki ok tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waaye musal xeet wi bisub gaaw moom Sëñ Tuubaa bisub gaaw fukki fan ak juróom-ñett ci weeru safar atum jay sa ñetti at atum junni ak ñetti téeméer ak fukk ak ñett ku tedd ki bi mu génnee kër gi ba julli ji ci jàkka ji nee na dafa xaraam tànkam duggaat ci biir kër gi ci biir kër gi te it nee na ci bis booba ci nee na bi muy génn bi muy jógee këram nga xam ne ci at mi muy ci fukki fan ak juróom nga xam ne ci la war a dem nee na yàlla ñëw na fa yàlla dikk na nee na yàlla ñëwaat na xam nga takaw la ne yàlla daa defaat manzilaat wàccaat ci moom di waxtaan ak moom loolu tax mu ne subhaana man liya te jàllaa kañ fii safar atum maam ci weeru safar man at la mu ne sannata jey sa si sannata jey sa si daan na suñu waxtaan wa wa képp tu saa safar moo waral tukki bi ne ma Ahmadu nag la nga diggee woon ca kaw ësël moom la ko fàtte date bi jot na waajal te waajal nag yàlla ñëw na ci kër irsan la irsan amul taxaw di waaj naan damaa war a dem di dajale sa njaboot di wuti ay jumtukaay xëy na yëpp yëgal ne dugg gii nga dugg ci jàkk ji xaraam na ci yow Sëñ Tuubaa ngay tegaat sa tànk ci biir kër gi bam ne ko heure ba tàmbali ne rek sëñ bi dugg ci kër gi ñu wommat xaw ñu wommat fas wa soxna Fat Ja moo ko nettali nee na guddi googee borom Tuubaa daa fanaanee waxtaan ak ñoom ci gaañu baax ñi di leen war gaal di leen attaayaal tey muuñ xam nga ne ko nga xam ne fu mu jëm yu mag yi waaw ndeysaan nee na waaye ba mu jullee ba noppi nag ñu ne ko Mbàkke mu ne sama jëmm ji araam na duggaat ci kër gi ndax bis ba ñëw na tey jii mooy bis bi ma war a dajeek nasaraan si ñu woo mat alhamdulilah wax nañ ne ña ngi teg digg gu weex tàll sëñ bi waaxu nee na ñu tàmbali di roñ gaale si Amsatu Jaxate nee na ca ña doon roñ gaale ca laa bokk man surtout waaw sëñ bi dama ci génne kër gi ñuy génn boole ji naqar ñenn ñi ñii di jooy ok am na ñu ne maam Cheikh Ibrahima moo leen jiite woon maam Cheikh ñii di yuuxu maam Cheikh naan Sëñ Bamba tubaab bi day jaar sunu kaw jàll ba noppi nga door a dem doo dem de maam Cerno ca fit wa naan du tiit du dët mës la jaaxle mënee fa ko wax kalaame mbir Cerno baax le ñëpp dajaloo Cerno ca fit wa dajaloo naan ko Mbàkke ma si mi ne leen waaye ji dem leen toog kii dem xam na fi mu jëm ci Sëñ Tuubaa damay dem liggéey ñëw ngeen añ waaye mag ñi bëgg gin bëgg Sëñ Tuubaa ak cofeel gi ak xam ngeen xam caay-caay ak tubaab bi te it tubaab bi njëkkiwul ki sëñ bi sëñ mooy loolu la loolu waral loolu
looloo waral nag jëm ni ñoom ay nit dong lan moo tax ñu xalaat ne gannaaw ay góor yàlla la tubaab bi doon yóbbu ñëwuñu ni sëñ Tuubaa mel ak baaxaay geeg teddaay geeg sellaay bi ak bëggin ko bëgg mu bëgg ñu tàqale ko moom ñuy jooy sëñ bi ne leen muñ leen nag damay dem ñëw bis boobu bii ci la ku baax ki aji màgg ji borom Tuubaa woolu sëñ Mudu Mustafaa ak Cheikh Mouhamadou Alfada daal di ñaan teg ci bopp la booba wax nañ ne li ngi jëlof daal di jël loxoom teg seen bopp man ca kaw fas wa nag ci kaw fas wi waaw nee na mag ñi di jooy waaw nee na sëñ bi lam njëkk a wax mooy ni ma dikk gi leeree dem gi léeréwu ma ni ne tàllal leen ma ñaanal leen tàllal leen ma ñaanal wax nag sëñ Mor sew sew la déggal lool waxuma sax ku say noonu du yóbbu moom dama ko jëlale waaye kuy tukki bu xaw a sori rek ñaanal leen ma nga war a wax tukki bu xaw a sori rek te tukki ba xaw a am noonu demee rek ñaanal leen ma maa ngi tukki de te ngeen maa ñaanal waaye tàllal leen waaye tukki bu toll ne tukki bu sëñ Tuubaa bi ak yan ko ca teg ak noonu yu toll ne giiru Bani Israël nga xam ne ba ñuy bi ñuy ñëw ak seegun waaye toll nañ ci lim bu kenn mën a takk ay junni si soldat yor ay fetal ak i jaasi ak i karawaas men moom ku te dikki cundum nga xam ne sëñ bi la mu yóbbu woon su fekkee woon ne ñaw na fekkoon ne ñaw la lu ñaw xalima la ci yóbboon xalima la yóbboon ci lu ñaw tetu xalima fas yéene dajeeg ñoom ba noppi naan tàllal leen ma ñaanal leen ñu ne kii xam na fi mu jëm nan ni ma dikk gi leeree dem gi leeru ma daal di yóotu suñu Fallu seen Mudu Mustafaa daal di dénk naa leen yàlla ak seen mbay ci am daal di yàlla day su ma ko déggoon ak xat sax du dam xat waaw mais su ma ko dénkoon dam Sëñ Tuubaa ndax surtout la si saal ilah wal ilah yasaawu maa sirtu bi laa dërrin voilà Sëñ Tuubaa génn waaw dem ci tukki bi anta kenn anta kenn foofee nag la waxe xaraj ci yow ma sabti saa mi ni xasar li xidmatil muxtaari fii fii sahri safar waaw faxaloom afaxaloom sëñ bi nee na foofa gis naa fa ahlu badar ne ahlu badar ñëw na ma ngi ne ko mbàkke saxaaba ya la wala malayka yi mu ne malayka yi la ndax yonent bi alhamdulilah ndax yonent bi ñëwoon na sëñ bi ne moo leen jiite woon waaw dañ ko laaj ne ko ndax saxaaba ya la wala malayka yi la sëñ bi ne malayka yi ñoo ñëw ñu ne ndax yonent bi àndoon na ngi sëñ bi ne moo leen jiite woon waaye taxul mu ne waaye taxul ma def lu leen dara sëñ bi daa wax ne am na ku ñëw ci góor yàlla yi ne di ma jox seeni tur waaw te yëgut ne waaw maa ngi jëmm yi maa ngi ànd ak jëmm yi waaye dem naa ba ñëw te xat sax dammuloo ma leen ko sëñ bi am na foo nekkoon wooyee dal tedd ki war a génn jóge Mbacke Baye Jolof ok jëm ci tukki bi jëm jeewal jëm jeewal ci Pesbaar yi yow yaa ngi koy dégg Pesbaar yi jeewal ji doo ko dégg maa ngi koy dégg waaw foofee Pesbaar yi jeewal joojee sëñ Tuubaa kenn du moom aji mag ji ca Pesbaar bi ca jeewal fa la dajeeg nasaraan sëñ bi xam nga fu mu taxawoon kaw tund ko looloo gën a yéeme taxawut ci xur sëñ bi dane fàng xam nga sëñ bi gis na fay tund ki ay garab ak soo ko neexoon xaw a mel ne te jag ñoom est-ce que làquwut la ñuy wax bàyyi su newoon ci xur ñu ne est-ce que nëbbu tund tubaab bi mu taxaw ci tund wa tundu jeewal te tund nga xam aw tund woo xam ne nasaraan si nee na maa ngi leen di séen ñu mel ne soq nee na seen cati fetal ya ma ngi ca kaw mel ne dugub ji facc nee na di riir ànd ak seen fas si seen gawar ya fëx wut si ma sëñ Tuubaa nee na ma taxaw ci tund ba maam nga sëñ bi xaar ñu ko jël si moom sëñ bi kenn jël si ko sëñ bi mooy koo xam ne amul maam ñu ñëw naa ay dañ ko jël si amu ci day mel ne ndax xam nga loolu su amoon xam nga réew mi Sénégal sëñ bi rek xam sëñ bi su toogoon ba nasaraan si ñëw dañ ñaan dañ ko daa bañoon ñu jël si ko wala da doon fit bañee dem ñu jël si ko sëñ bi far na jiitu leen nag taxaw di leen xaar kooku rek amu fit dëgg suñu ko wax sëñ Tuubaa la moo fit mooy sëñ Tuubaa te fam taxaw di leen xaar muy aw tund la aw tund ñu ñaan tund jeewal soo demee ba fi muy waxee yow jeewal dañ ñaan la fa fii la fa si taxaw nañ lay wax jeewal xam nga loolu moom ay argument la nga jox yu leer foofee nag bi su waxtu tisbaar la nasaraan si ñëw ne ko suñu ndigal kilifa jot nañ ko ngir war laa jël si sëñ bi boo fekk na ma jot sama ndigalul seen borom mu yàlla ne ma demal moo tax ma jiitu leen ñu ne ko nag léegi nag dañoo bëgg a dem sëñ bi leen demaguma nag damay fii laay fanaan jiwal xam nga kon loolu kay moo la xamal ne la parce que wax dëgg yàlla nag sëñ bi leen jàpp la moo jàppee ndax dañ ne ko dañuy dem sëñ bi ne leen déwuma damay fanaan ñu ne ko loolu sëñ bi ne leen ba mu sotti
foofee nee na iblis gis naa ko fa iblis nee na muy xawee ko waaye nee na ba gaayam ñu jógee bëgg a dem iblis ne leen toog leen kii ponkal la kee la ma gis ah romb mu weex mi ma gis ak kaalam gële kaalam gële kee moom gone gu suuru ci moom da ngay xaru dama daan yónnee waaw waaye yéegal leen ne maay demal tey man ponkal mi maay dem waaye liñ nee na ba mu ñëwee xam na ne Ahmad la dajal tey Sëñ Tuubaa foofee la ko def mbir moo xam ne Sëñ Tuubaa jël xalimaam ay yasa minnillahu xinda jeewali iblisa isnaadaytahu bi yaawali nee na iblis waxuma xam nga si mu génn gut jeewal falat naa koo ci man xam ne mën ci man dara kooku su ko neexoon dëpp waaw ndax ku yàqul ku ne iblis la yàqal koo xam ne na faaraxtu iblisa waaye sëñ bi ak génnam laataa muy jëm fenn ki noon bi nga xam ne lu waa yàqu ne moo la ko yàqal moo la ko yàqal muy noonu mag bi loolu moom la njëkk a not foofu noonu xam nga ko not iblis moom waxaale woo ñooñ iblis Sëñ Tuubaa ngay dem mag ji ba mu fanaanee nag ba bët set nag wax na ne sëñ bi moo yeer tubaab yi mu leen yéen pëkk ay jub leen mi dem Sëñ Tuubaa moom tubaab dañ doon nelaw bàyyi xaram sëñ bi leen yee xam ñi nga xam ne ñooñu ñoom la war a àndal waaw ci tukki bi te ñoom nee na ñoo ko jël te nee na ñoo ko jël te ne ko nañ dem sëñ bi neen bëggumaa dem sëñ bi leen mujjee bi sëñ bi jekkee ngir war a dem ndax ba mu waree julli tisbaar rek ba mu jàppee ba toll ci masaa rek lu mel ne biddéew fekk ci bopp bi ñëpp tëdd xëm daanu kooku kenn sëñ bi fa la nekk def la muy def ba waxtu xojat def lañu bëgg lépp ñu ne acc leen noonu ñu dem nag waxtu xojat nag foofee tàmbali asmaa ahli badrin alkiram bisan ilay qad badatu rajiya minhu taala an akuna najiya subhanahu rabban bi ahli badrin faxan dina mos fasil xabit boobu mi ngi ci kaw xawnullahi boobu sëñ Tuubaa mi ngi ci fas wi ci xawnullahi muy taw bu sew sëñ fas wi gaaw lool ba mujj gi mooy taxaw di waxtu ne leen téye ngeen a waaxu si yéen daal seen kilifa yónni leen ba ngeen di sàggeen ba kim leen yónni di leen jiitu yaa ñu ne ko yërëmal sa bopp te yërëm na Ahmadu mooy leen waaxu si leen sëñ tay laa yàkkamtee fii te li ci gën a yéeme man ko fas waa ngi daw xiir sëñ Tuubaa nga teg daay ci fas ba noppi di bin asna ba dirin te fas waa ngay dem akramati xatt yëpp yi waaye kooku nan la mën a toogee ci fas teg daaja ba noppi di bind fas wa di daw mbind ma jaddut daaji tuuru wut sëñ Tuubaa te fas waa jiitu di taxaw di xaar tubaab yi kenn du moom xam naa foofu ci sabab rek aji maa ngi jàngu ko nag loolu nag ndeysaan moo waral tukki bi waaw kon yaa ngi toll jeewal waaw kay jeewal jaa ngi noonu ma nga jëm kokki su la fay jaaru Louga dem Ndar ndeysaan jógee Ndar fa la demee ca Ndakaaru ca néeg ba ndeysaan fa la tabbee géej dëgg la nafaali xayrillahu fi Ndakaaru bi ahli badri usudi kadari nafaali xayrillahu qablu fi ndari bi ahli badri usudi kadari nafaali xayrillahu fi Ndakaaru كل أذى لي جره مكار علمني الرحمن في السفينة بأنني قديم ذي المدينة براني الله لدى كناكري من كل جالب إلى المناكر أشهب عني الله في كرم بسا قبل مبارسي وعني قلبسا دعاني الرحيم عند الداوم له بما أغنى عن التداوم يسر للمنى لدى البرولي من قاد لي ما قاب عن كل ولي لي قاد أهل البدر الوشودا من شخص الواسي والحدودا يقود لي حيث أكون الله تبشير لا إله إلا الله ساق لخير الله فيما ينبا xalaat ci lu metti rek yégal ne teg nañ ko ku baax ki te teggan ko tegoon dara taxut du dul suñ jëmm yii nii waaw ndax bu dul ko nag demam gii wolof nasraanu te kon day billaahi ñëpp dem niiraan sëñ Musaa day wax ne nee na suñ Tuubaa kooku nettali moo ne ko su ma demutoon wolof dana nasraanu te kon ñëppay dem sawara waaw su ma demutoon tamit yégal ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñoñam ya saxaaba ya ñëpp tamit waaw ñëpp sawar lañ jëm loola yonent yi gis nga sëñ Tuubaa tukki mi loolu dañ cee ñëw waaye aadama ba ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam fii ne kenn ku ci nekk sa ndamaan ki sëñ Tuubaa dëgg la loolu moom mooy li wér waaw léegi nag sëriñ bi gi waaw noonu la demee ca la waxee ay sa minillah hindi jeewali ok iblisa isna daytuhu bi yaawali wax naa la bi mu jigee jeewal Ndar la jaar ndar
déet bi mu jógee jeewal Louga kokki di gën a kokki ak Louga wax naa fa la bind sana badiri dem Ndar foofee la waxee nafaali xayrillaahu xam lu fi ndari di ahli badiri usuli kadari ba mu jógee Ndar saa day dessin dem Ndakaaru mu daane nafaali xayrillaahu fi Ndakaaru kulla asan li jarahul makaaru Ndakaaru googi nag fa la tàbbee géej moo tax mu ne allamani rahmaanu fi safina yàlla nag ci géej ci gaal gi la ma xamale ne bi an na nii xaddimu silma diina man mii maay xaddimu rasulillahi xaari fii xaw xaariman fii raw mi nee na yàllaa moo ko xam ne nag ci biir gaal gi mu dem Konaakiri mara anillahu lilaa Konaakiri ñu kulli jaari bi ilal Manaakiri ci tënk karam basa kala bisa ak yooyu yëpp ak ba ci ndeysaan ak yeneen yoo xamante ni si mbi ma wiir yooyu yëpp yoo xam ne si mbi jaar na ci ngir ñun suñu jëm ba noppi daj fa natt ba noppi ñu teg ko fa loo xam ne jiggi na day waaye fendu maa yomb fendu tetetet si bëxru maa yomb dëgg la de nga xam ne am na fa juróomi at keroon garabu mango Sëñ Tuubaa juróomi at keroon garabu mango la ne moom Sëñ Tuubaa juróomi at yàlla muy taw ci kaw di naaj ci kaw te foog ñetti weer dong lu taw yeneen weer yëpp da koy taw Sëñ Tuubaa ne ci bëxru maa yomb géej gi duusu ma waxee naa ba yaxtahu fil bahri taxta sajara baxru musbilun wa hawli fajara ñun mooy taw ñu dugg ci ay saal bis Sëñ Tuubaa nee na coroon garab ak mango juróomi at yàlla la fa am moo tax suñ naan kenn Sëñ Tuubaa nga gis ku ñàkk xam jàpp ne suñ naan kenn sëñ dañ ko wax ci daanu déedéet suñ naan Sëñ Tuubaa amul morom waxuñu ko ci ñàkk xam lii xam nga ne suñ Tuubaa yemoon wax dëgg nag kan moo ñemee tudd Sëñ Tuubaa di tudd kenn nag koo xam ne waxuma yow waaye budul ko nag waxuma sax ay waaye budul ko nag yow dandul am far ba nga xam ko yàlla ak yonent bi mu déggee la ba nga xam ko yàlla ak yonent bi tax nga gëm yàlla gëm yonent bi ku soon koy ber ngaan yàlla lañ war a kenn amoo ngor tu vois xam naa ci tënk waxtu waa ngi dem waaye rek lii rek la leen indi loon sëriñ bi nag ci noonu la demee ci tukkeem bu sëri boobu noonu juróom-ñaari at yi teg waaw ànd ak nasaraan yi fu ne mu ànd fa ak ñoom ci loolu yi maanaam ci barab yi yéeme yu garaaw moom Sëñ Tuubaa ànd ci ak ñoom ba dem ba mu war a ñibbisi nag fu mu dem na gàcceel leen fu mu dem gàcceel leen àgg na ci sax wax nañu mujj gi dañ ko bëggoon a yóbbu dëkk mooy ci réew ma ca kaw tur wala fàtte Madagascar fa lañ ko wut loolu nga xam ne mooy mujj na waaye xam nga mujj fa dem waaye fa lañ sañee woon suñu si muru xel jàpp nee na fa lañ ko wut na yóbbu ndeysaan cey waaye yàlla na ko yëfi mat na waaw waaye nag sëñ bi foofa nag moom lu yéeme fa xew waaye loolu xëy na ci benn waxtaan wala muy ñibbisi Sëñ Tuubaa ñibbisi ku baax ci waaw loolu waxtaan bopp la waaye li ñu bëggoon xam rek ak li ñu bëggoon maanaam ñëpp dégg ko muy li sabab màggal gi kon xam nañ li sabab màggal gi ak ni ko Sëñ Tuubaa defee wax na tamit nee na am satu jaxate yégal ne malaaka moom yàlla yebaloon ngir muy diglu sama nee na dem naa ba ñëw bindu dara moom ak i papiyem noonu la àndaateeg moom demaat ci yàlla ahlu badar nag def ngeen ahlu badar nag lu def loolu mu ne ahlu badar dammaloo ma leen aw xat xanaa nag Mbàkke xanaa nag li tax bindul xanaa dañ la fa tegu lu jar déedéet mu ne ko teg nan ma lu jar waaye maa newul xanaa mu ne inni uqaatibu nasaara turra fi ardihim malikin muttara te yaqanu bi annani lillahi abdun qadimun li rasulillahi te noonu la demee nag bu ñëm kon si mbir tënk rek nu ko déggee noonu waaye ci biir loolu nag ci la yëkkatee alxuraan ci biir loolu ci la yëkkatee lislaam ci biir loolu ci la yeesalay maanaam sunna si yëpp ci la ko defee waaye ci la ñu texalee ñun jaxaru juhi ilaa xaw mi sahadatana wal takfina yawma jami'il xalqi niiraana xolati bango ilaa xaw mi sahadatana sa sababu ba xaybatiya an allaha araada anala min wan hujaaha akuna saafihan li xaw mi wa anakuna qaadiman fi daw mi ilaa xaw mi sahadatana mu ne ilaa xaw mi sahadatana yàlla moo xam ne laa am la anna jahannama min al jinnati wan naas mu ne wal takfina yawma jami'il xalqi niiraana xëy na jërëjëfati borom Tuubaa kooku xoolal suñ mbay nee na danoo war a dajaloo naan ko jaajëf ca kaw li kaw waaw mata na ko suñ bi sax xoolal ba mu ñëwee suñ ba jaxat naan ko foofa sa yëre daa góoy ok na nga foo déggtee làmp ji gor taxoo xamal ni fenn gor bëggoo toroxte mbaate lor yow weesu ngay bëri tëri solal sa yére daagu way waykat yi kañ la di la way ki daane mbër yee mata way ki daane wut mëtta wayal
seexi gànnaar ak gi kajoor ñëpp ñu ngi naan la yaa di góor kenn sikkatul ne yaa di góor ba nga jëfee lu kenn jëfut yàllaa ngi naan la jërëjëf sëñ Bamba yónnent bi naan la jërëjëf sëñ Bamba sëriñ si naan la jërëjëf sëñ Bamba ngir ndam yi yëpp yaa ko jël ku yàlla far di sab géwél yónnent bi far di sab géwél sëriñ si far di say géwél ku la woyul du la soxal ku la woyul ku la way ku la woyul gis ku la way ku la wayit gis ku la way ku yebu noppi baa mu way ngir am nga tànni fi géwél ci jaam mais jamono loolu léegi nag comme suñu wax ak kan kan su ko defee rek ah na ko ñëpp ma si dégg na taxañ noonu gi de xam naa waaw du ma taxañ gi noonu xam naa du mën a ñàkk waaye شكري إلهي علي أنا نفع شكوكي عدلي تبيانا وزادني اليقين والبيان أمنني وأبل الإسكان وطيب الفؤاد والمكان لأقضابي ومحل عصيانا كما كفاني من حوى طغيانا قلبتني يا مالك الأحيانا يا من مع القطأ والنسيان وجهت لي ما قادني برهانا ndax jotaay yoo demee noonu ndax day mel ne maam sëriñ bi fam jaar loolu moom yàgg nañ ko waxtaani maanaam ni mu def alxuraan ak ni mu demee ba alxuraan gàddaay ñëw ci moom yooyu yëpp fi mu fekkoon alxuraan demee ne ku ñu topp ci jotaay yi ci ginnaaw da nga ko xam waaye li ñu bëggoon a xam rek mooy màggal gii nga xam ne ku ne ngi babbi koo fu ne ak maam ak ci lu ne di ñëw ci màggal gi ñu bëgg leen a xamal li waral màggal gi ba ku ko jàppoon fukk yaa ngi dégg nga yokkaat la nga ko jàppoon te xam ne bu dutoon màggal gii ngay màggal si sooy dee di tabbi sawara su du ko nag màggal gii nga màggal si l'islam jii doo ci jëfandiku doo ko xam bu du doon ak màggal gii ngay màggal si alxuraan doo ko gis doo xam doo xam waaw kay loolu rek lañ bëggoon a xaw a bindee fi ci tënk kon xam naa su ko defee rek bii di ñëw ten bi bii di ñëw tem gi nag mooy doole mag maanaam li Sëriñ Tuubaa woote muy màggal gi doole ji ndax diñ ci dégg wax yu bëree bëri bëri yoo xam ne maanaam gars yi ñu ngi koy tasaare waaw yu bëree bëri nu nuy màggale ok màggal gi xam nga bala doole màggal gi ci la nu nuy màggale dugg ok ak nu mu ko ak borom lu mu ko diglee lu mu kattan gi yëpp kattan màggal ok mooy puissance yi mu am muy puissance bi mu am loolu nag dig daje la leen di jox ci jotaay yi di ñëw bu soobee borom Tuubaa ngir ñu xaar ñu kon ci beneen plateau bi nga xam ne moom mooy tëj plateau yi nii di doole yi màggal gi màggal gi Sëriñ Tuubaa woote doole ji ndax ñu ngi ciy dégg yu ne ak wax yu ne sant berne jaamu yàlla ak yooyu yëpp ñoo ngay dégg waaye yooyu yëpp dana leer ci kanam dina ñu topp rek bu soobee borom Tuubaa su ko defee si xam naa suñ bay sëriñ da lay bàyyi rek nga xam naa jot na waaye tamit am na ku ñu am na ku ñu déclaré woon ci suuf laataa ni tàmbali mu ne yëg leen ne waxtu wi ne waroon tàmbali woon ko waaye ngeen yëg ne 23h sorobam bu leen ko fi ñaan yi moom waxoon na ko moom léegi soo dee suñu bay sëriñ da nga nuy gunge kon ci ay bayit xasida rek waaw bu soobee borom لم ينحني عند بهور المقرقات داع لقمر أو دواعي الفاسقات يسر للجميل عند مهلكات ما سامني عن جالب لمسلكات هبات من لي كان عند الواسعات قادت لك الكلي رضا والشاتعات مد لي الأنوار عند الظلمات وظالمين من كفاني صدمات سعادتي عند إله الله لي سهرت عند ضوء الملاح لم ينهني عند سوي القمور سوى رضا باق له أموري طهرني الله لدى أهل الكتاب من الشقاوة ومن كل عتاب أكرمني عند سوي الإشراك من قادني إليه بالإدراك ناجيته بيا نسير يا ولي كفيتني إبليس عند الجولي ناجيته بيا نسير يا ولي كفيتني إبليس عند الجولي سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين بركب مقل barkeb màggal gi waaw nañ ñu topp rek plateau yi di ñëw xam naa mooy gën neex mooy gën a sax war nañoo xam dëgg yi li ñu war a màggale parce que suñu sëriñ xol yi seeta di nan bi génte nañ ci sa jëmm ji
te xam naa duma mën a guddal ndax waxtu yi xam nañu jàpp daal yëg na daal xol yi yëpp sedd na rey nga nit ñi sëñ bi waaye daal noonu dong nga xam naa yow moom xam la waxoon rek del ci sa bopp baax day fagaru moom del métti nit ñi su ko dee xam naa sincère yow tamit dañ lay bàyyi rek nga waxal murid yi waaw so du ma ne da ngay tàggatoo rek nga waxal doo xam nga li ma naa moom daal sant nañ rek sant ku baax ki borom toog baax ci tawféex ji ak xéewal yi ak li mu defal man mi lott ko am xel mënu koo xalaat xol mënu koo yëg ndir lii nu Sëñ Tuubaa defal nga xam ne jomm nanu ba noppi yomb na kon yàlla nanu borom Tuubaa dimbalee nu xam ko bu nu ko xamee yàlla nañ ko dund waaye yàlla nañ ci sant Sëñ Tuubaa nag ndax kat day mel ne lii nu fi wax muy néew ak a bari lim nu war a jural mooy résultat bi mooy gën a yem ki Sëñ Tuubaa xam ne kenn du moom te bañ koo tudd kenn ngiruk dend ndax yëmatu kenn fenn kon loolu daal moom mooy yëf yi kon jërë ngeen jëf ñaan Sëñ Tuubaa jekk lu nu màggal gi bisam bi dañuy wàcc tertu weeru safar waaye xew soo naa jërëjëf di borom Tuubaa dégg nañ lool di siyaare Sëñ Mor Fall moom maam Cheikh Ibra Fall bawul murid ci tey ci barab bi ñu ko defee mu daal mel ne dafay monté connexion bu yëg si moom yëf yi moom Sëñ Baye Sidi ni mu mel moom daa mel ne feeñ na ci sëñ moom ndeysaan di borom positif jàmbar ci daara ji lool kon noo ngi koy siyaare di ko nuyu bu baax di ko ñaanal mbégum Sëñ Tuubaa faw di tuuru ca kawam saa yi rek baatin jëf fa tabaarakal xadim ndeysaan ci suñu seelew ci jotaay boobu maanaam kàddu yi nga xam ne yëkkati nga ko ak jotaay boobu solo bii man noo xam naa ba jotaay ba tàmbalee rek laa daanu man lii ñëpp dama doon maslaa rek ak xam di kii rek waaye ba ma daanoo yàgg na waaw man moom ba bàyyi sëriñ ne asiru boobu laa jël samay bagage man waaw ba ma noppee ci jotaay bi yàgg na rek waaye noonu leen di jaajëfal bu baax te di leen maanaam ndokkeel ci liggéey bi nga xam ne ñu ngi koy ànd ak yéen damay waxtaane sëriñ bi ndax kat doonut lu yomb ndax jamono jii nii maanaam ngir def ko faw aw fit da nga koy am faw tamit li ngay wax nga bañ cee xool ku ciy mer ak ku ciy bég na nga ko wax ngir jëmmi Sëñ Tuubaa ji képp tax su ko wax ngir maanaam di ko bañ a wax ngir connaissance wala di ko bañ a wax ngir bëgg nu teg la fenn loolu da leen a dëlut moo tax nuy sant borom Tuubaa ci bi mu ñu booleeg yéen ñu ànd ak yéen jotaay bii nii ñu ngi rafetlu bu baax seenu xam-xam te ñaan sëriñ bi gën koo yokk gën leen a kattanal ci doole xasida yi suñu bay sëriñ tamit yow tamit sëriñ bi gën laa kattanal gën a wéral baat bi lëg yomal xiyam bu ñëpp taxawee mu yëkkati la ba ñëpp di la séen mu ne kii moo daan yëkkati sama mbind mi kii moo daan ma tagg waaye yàlla na sëriñ bi doxee noonu ci sa jëmm ji ak mbooleem mbokki taalibe bi yëpp yow tamit suñu say lew lëg yomal xiyam bu ñëpp taxawee suñu yëkkati leen la jaamu borom Tuubaa loo xam ci man waaw sa jàmbi loo xam ci man su ko defee nga tàmbalee noo ko yaay aji màgg ji yaay aji wéet ji yaay borom mu weex mi ñëpp di la teewlu nga ñu waxtaanal ci jëmmi Sëñ Tuubaa ji yàlla na ko sëriñ bi defee noonu Sëñ Mor moom maam Cheikh Ibra yàlla la sëriñ bi gën a kàttanal yow tamit yoo xam naa maam murid yëpp bëgg nañ ci yow maam jotaay bi daanaka dañ koo sawaree def fii ndax maanaam wër gi ñuy wër murid yi maanaam dañoo xam ne maanaam am na lu ci ne daal ndax murid yi bay borom pas-pas lan waaw te tamit maanaam dañuy dund sëriñ bi te amuñ ci complexe waaw moo tax noo ngi santaat sëriñ bi tamit yow di ñaan tamit Sëriñ Tuubaa gën laa kattanal gën laa wéral waaw te ñi gën a fës ci màggal gi yàlla la ci sëriñ bi boole ci barke xasida yi waaw màggal gi nga xam ne moom lañu dëgmal daal yàlla la Sëriñ Tuubaa boole ci ñi ci gën a fës waaw comme Cheikh Béthio rek waaw ni nga ñëpp commencé dégg nu raw Cheikh Béthio yàlla la ko Sëriñ Tuubaa defal ci barke xasida dara ump ko te kooku tamit maanaam tëliwut ci lenn ndax lijjanti dong nga mën la ko Sëriñ Bay Jaxate wax yaa gën ci lépp lu lëj lijjanti nooti bu gaawit sa ndimbal ak sutura ne ko lottoo ci mbir yow Sëriñ Tuubaa tëliwoo mbir lépp nga man waaw kon Sëriñ Tuubaa lépp la man waaw ngay yaale ne ko yaa yor dërëm yi ngërëm yi yaa saytu mbir yi ak ñam yi bég leen ne ko ràcc ba ñuy sef ngay joxe yaa saf li ngay joxee saf yaa yor yi saf yi kon yàlla nañu Sëriñ Tuubaa joxe yi saf yi ci doole màggal gi waaw yàlla nañu sëriñ bi gën a kattanal xam ne murid daal bég nañ ci yow waaw sant na sëriñ bi bu baax ci yow kon noo ngi rafetlaat bu baax jotaay bi te ñaan sëriñ bi maanaam
maanaam gën noo kattanal daal ci jëmmam ji di jaajëfal bu baax mbokki taalibe bi nga xam ne ñoo àndaloon ak ñun jotaay bi ci ñi nga xam ne ñoo nekk ci YouTube bi ak ñi nga xam ne ñoo nekk ci biir daara ji bu nekkee di lim mën nañoo gën a guddeel waaye ñëpp rek ñoo ngi leen di jaajëfal bu baax kon jotaay baa ngoogu di plateau spécial waajal màggalug borom Touba gi ñu ngi leen di jox dig daje ci gaaw bi ñu jëm ndeem sopp na borom Touba kon sëñ Saliou kon jamono ji am na émission bi daw ci waxtaan borom Touba. waaw kay ak tamit ASG waaw en direct nan nga bàyyi xel kon wa axiru sawtina jërëjëfati borom Touba sëñ Saliou wa tof bi naa wa kun lana xosnal xitaami wa salliyan ala nabi wa sallimi waqdi bihi xaajata kulli muslim barkeb xasida yi التبياتنا تصنعنا حدائق الفضائل في مسايا التعدس عن قديم خير الأفاضل téereb ngëneeli waxtaane borom Touba waa daaray ëttu waxtaane borom Touba ñoo ko dajale ngir waajal màggalug borom Touba di 18 safar téere bi nag ngir bëgg cee am da ngay woote ci numéro bi di 77 304 21 02 wala 76 541 32 12 kon da nga am ci téere bi bu soobee borom Touba. daaray ëttu waxtaane borom Touba mbooloo mi waxtaan ci màggug aji màgg ji